mais comme que man conséquences yi jaar naa ci xam naa li ci jël poids xam naa conséquences yi mu lay indil côté boobu rek laa ko waxee woon mais comme que moom noonu la ko gisee dama tout le monde laa ko waxoon ci écran te yow sa live ñëpp ko seetaan maa ngi ci jégalu Liss Ndiago bu wér a wér du ko déggaat ci man parce que yaakaar naa sa grand frère bu la jiitoo ci dara gis lu mu warul gis mu gis ni gis na ñaar état forme wan leen ko mu wax ci kon da nga ko war a jël sa téléphone woo ko ne ko grand guy gi mu ne ah munuma dégg naa la mais incha allah dinaa ko jëfee wala kat grand nii nga waroon waxee mais booy wër la dégg naa yenn dinaa leen bennal nag booy wër la ma dégg yenn booy saaga mais Liss moom ñu koy jégalu parce que dégguma ci moom saaga dama dégg rek mu ne bi nga daane Ada Fass dañ ma woo jox la sa combat man leen wérul man maa bëgguloon bëre man li ma fekk ci avance bul comprendre mais bëgguloon bëre beneen bi mooy jàmm rek laa koy ñaanal te bu déggatee ko wax ci moom xam ne man nit ku baax la yëruma ko lu bon te mu xool ñi nga xam ne ñooy nekk ci ginnaawam bëgg am na mais àndandoo am na bu leen di waxee dara de sa grand frère jiitu la ci ñi la bëgg dëgg nañ la woon ne la guy gi li mu la wax boo tëddee jàngat ci boo ci amee benn réglette woo ko téléphone ndax moo la jiitu ci làmb nga ne ko grand bi kat li nga wax dégg naa ko mais boo lëgee bu ko waxaat ak nii wala grand nan ak nangam mais boo yi wër la kenn ku ne di saaga juddin nag dafa am solo doomu aadama boo juddee juddu va bu normal. waaw wol leen ma Liss Ndiago waaw amul problème. non bëggul boo ko dugalee rek ma wàcc. dugaluma ko de. boo ko dugal yaa ngi dégg juddin dafa am solo. non dama ne bala ma wax ci Liss Ndiago jégalu naa Liss Ndiago ba dégg naa li wax saagawul deful dara. ci dëgg la waxee. mais kon moom jégalu naa ko ba pare. di ñaan yàlla mu jégal ma. di ñaan yàlla defal ko jàmm que le maire gagne moo ko Ada Fass beneen bi mooy dama ne ñu ko waroon. ma dégg ñi doon saaga. yonent bi doon wax naan saaba yi moytu leen saaga seen waajur mu leen luy saaga seen waajur mooy saaga waajuru jàmbur. kon ñooñu tey seen waajur yi ñu fa bàyyi ña nga naan seen bàyyi seen yaay lii te booy seet seen yaay ba mu leen juddee la leen gëj a gis ndax amuñu bàyyi ndax juddin dafa am solo ndax danga koy wane ci écran yu mel nii wala ñu jël la bi maanaam mooy doom judd ji jiitu alxaari ji may wuñ sa papa ak sa yaay nga sosu si yu mel nii rek nga mën a wane sa bopp di saaga nit te gisoo ko te billahi lazi laa ilaha illa ci kaw ba ci suuf ñu dajalu woon mun dajalu woon ñoom ñëpp ku ma ci woon neeferal da ngay neefere kon loolu wàllu góor jigéen la wax ci nit loo xam ni ginnaawam nga koy wax ci kanam doo ko wax muy benn man signé naa contrat ba contrat bi jeex ñi gën a tàng ci mbër yi ku ma ci dajal yaay wari mais du ma war dem naa ci ko ñu mbër ñu ne ma